li nga xam ne nag moom la ñuy xool ci jongante bi mooy ñetti yëf muy mokkal ak dégg maanaa yi ak joxiin wi maanaam ni ngay jàngee bayit yi ci leeraay bi ak sàmmonteeg araf yi ni mu bindoo loolu lépp dañ koy xool bu ko defee nag ni muy tëdde mooy ñetti tuur lay doon maanaam benn way jongante bu ne da nga am ñetti laaj waaye laaj yi nekk suñ kanam ku nekk boo amee ñett juróom-benn lay doon waaye li nekk fii ëpp na juróom-benn maanaam dañ ko def juróom-ñett ndax kii mujj a jël bañ a yem ci benn rek ndax su dee juróom-benn rek kii mujj a jël benn rek dafay des te booba lay jël moo tax ñu ëppal ko nga xam ne dana des ñaari laaj yoo xamante ni moom kenn du ko jël kenn du ko tontu dafay des noonu rek laaj yi tamit ku ci nekk da nga am fukki bayit yooyu yoo xamante ni biñ lay ubbee maanaam bi nga xam ne moom la ñuy ubbee du ci bokk bu ko defee niñ koy leeralee pour ñëpp mën koo bàyyi xel mooy mokkal gi dañ ciy mayee fukki poñ ak juróom ci wërngal bu ne da nga am fukki poñ ak juróom loolu ñeent fukk ak juróom lay doon dégg gi tamit noonu muy yeneen ñeent fukk ak juróom joxiin wi tamit bu ne fukki poñ lañ ciy mayee muy fanweeri poñ lépp soo ko boolee 120 poñ lay doon bu ko defee nag mokkal gi moom dañuy wax ni su fekkee gag la buñ la ci ubbee moom dañ koy diisal moom juróomi point moom lañ ciy dindi ci fukk ak juróom bi par juróom su fekkee ak yàq gu fees la ci baat moom dañ ciy dindi ñaari point su fekkee nag yàq gu woyof la rek maanaam jàng aw araf nu mu bindoo wut lu mel noonu wala maas fu ñu warta maas lu yàq gu woyof rek loolu danañ ci dindi benn poñ su fekkee nag dafay dengi maanaam wala mu runge même su fekkee jubbanti ko waat na it loola des na ci jël genn wàllu poñ kon noonu lañ ko leerale ba dëppoo nañ ci bu dee loolu mokkal gi rek la ñeel bu dee ñaari ci des nag moom muy dégg gi ak joxin wi dañ koy bàyyi ci sago yi ñi nga xam ne ñooy àtte ndax aw joxin ak ku dégg it mën nañ laa laaj maanaam nga wax new ni nga ko déggee nga tënk wax maanaam may ni waaye ñoom ñooy xool ku nekk li nga xam ne jàpp na ne yow moo yell ci yow mu may la ko suñ paree nag loolu lépp la ñuy boole daal di koy séddale kem ñi doon àtte ku nekk loola ngay am kon ñu ngi ñaan yàlla defal leen tawfeex ba ku nekk li ci sa muur nga jot loola te ñu xam ne tamit njariñ li rek mooy fésal xam-xam ak soññ ndaw ñi ci góorgóorlu jàng waaye jubluñu ci leneen ak lu mel ni dëgg la lañ ciy am doon solo la waaye solo si dëgg mooy loolu ñëpp mën a dem gëstu ji jàngum sëriñ bi wala am bindam jéem a góorgóorlu ci xam-xam kon laaj yi ñu jël ñu teg nii suñ kanam faaw kenn ci ñaar kii njëkk a door dañuy mën a ñëw doore ci suñ ndijoor muy sëñ Xaari Mbàkke day ñëw jël benn su ñëwee jël benn boobu nag la ñuy jox ñu ko lu ca nekk loolu lay moom mooy ab laajam bismillah sëñ Xaari laaj bi dafa bay bu njëkk bi la ngay jàngal wa in axasta al wirda fal tubajjili umurahu xayral madaya tanali bu ko defee da nga ñuy jàngal li ci topp ba fukki bay di mat bañ na la doy na rek wa in axasta al wirda fal tubajjili umurahu xayral madaya tanali amma alladi maqama wirdin ankara mustahzi'an bihi li kurhin wasdira
فذو جهالة كما نص العلم ابن عتاء الله في متن الحكم من لم يدم شيئا من الأوراد مضيع الوقت على التمادي فلا له يوم يجازى الناس إلا غرام وجوى وباس فلا يخفف أمور الود سوى حسود ذوقلا وحقد فكيف يستحقر ذكر الله أدابه الفتى بلا تناهي فكل من لم يتأدب زمنا على يدي شيخ فيلقى محنا لأن من عدم شيخا مرشدا فشيخه الشيطان حيث قصدا فإن كسلت عن أمور الود فلا ترم إنكارها للحقد فإن عجزت عن ورود المورد فلا تعق عنه أخي من أحد واعلم بأن foofu la fukki yëpp foofu liñ ci soxla sëñ Xaadim bismillah aslamtu wajhi ilayka al-yawma zakhidamin liman ghadawtu lahu ka'ban wa sana ولا سرادي خير الهلم والدين ولا ولا أسد ومليك لأنه لا يغني وينجي عني أغفر ولمن عجزوا عن أنفسهم عجز المساكين أو كيف يغزو في مقل أطعم على جوار من الشياطين masha Allah sëriñ Maam Cerno kon xam naa dañuy ñëw ci sëriñ Jiili moom tamit mu ñëw ci karam naa lillahi shukriya fi shahri rabi'una ala ibtida'i allazi lightara qurbana
يوم من لا شريك له بالملك والحمد Masya Allah. Rasuluna Ahmadu laisa fil wara nabiyuhu 'inda bani'in sawwara Raqar wa khalifal amin ba'dahu liman qada rasulahu wa 'abdahu huwa syafi'u wa huwa suja'u bihim maha dunya wal awja'u azamatul mustafa qad kabkabat iyakan wa awfurada wa masna lam tana salaha hadithuhum dikruhum min nafi'in samadin la dikruhum min walukna fil maqalati taslimu baqin fa'alli thawaba ala alladhi awratani as-sawaba manantu bayit boobu waxoo ko woon beneen tas micro bi bayam micro bi waxu boobu da nga ne ko waxoon nga waxatal bayit bas yéen ko ra ba waxatal lépp na ko waxal تسليم باق فاعل الثواب على الذي أورثني الصواب manantu bai'a sila'in lam yufsaha aqdun laha wa abadan lam yufsaha خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر صفر rajautu minhu ta'ala subhanahu wa wa amru yawma anni minna ci àtte bi naxaw bi moom waxuñ ci dara moom daa mel ni ci la mbir garaf yi dañu wax waaye dama loolu lañ خذ للبرايا وصفي ما أشاء أبدا ولتكفني الخزي والأكدار والوجلا saktiran mutallihan al-akbaka
بأنه مفتقدا وسمحا أيد فؤادي وقلبي عندك خا حرف قا Nah, dia mungkin ya. Khayyib bila jol. ñëwoon na boobu ñëwoon na mu mel ne comme ni ñu ko waxee woon day mel ne jongante yi moo nekkoon final yi ginnaaw ñetti jongante la li nga xam ne moo topp ci programme bi mooy sargal bi nga xam ne moom la ñuy sargal ñi kuréel bi tànn ngir sargal leen ngir liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ci lislaam rawatina ci yoonu murid xam ngeen ne ren jii ñi nga xam ne moom lañ tànn bokk na ci Serigne Demba Faye di jàngalekatu xam-xam bu ñu min ci dëkk bi ak daayira bu mag bi di Hizbu Tarxiya mu mel ne sargal bi jiitu mooy Serigne Demba moom la ñu woo xam naa di fàttali nag ndax li tax ñuy sargal kilifa yi mooy li ko waral mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal ci yoon wi rawatina ci lislaam ñu yëkkati leen wanale leen nit ñi ba gone yi xam ne am nañ ay référence yu am solo yoo xam ne mën nañ leen roy ci liggéeyal lislaam rawatina liggéeyal Cheikhul Khadim Serigne Demba Faye nag di kenn koo xam ne day yëngu ci wàllu jàng ak jàngale ci wàllu xam-xam mu mel ne bokk na ci nga xam ne ñooy jàngale fële ca kër Serigne Afia bu su imam suba gi bu ngoonee day dem fële ca Touba Ndindi ca Daarul Maarif ca daara ja nga xam ne sëti Serigne Fall yi ñoo ko taxawaloon ngir barkeerloo ko Daarul Maarif gii seen maam tabaxoon ci jumaay Touba kon kooku mooy Serigne Demba dundam gi yëpp mi ngi ko def ci liggéeyal lislaam rawatina ci jàngale xam-xam bëri na génération yoo xam ne jàngal na leen jaar nañ ci loxoom moo tax ñu fas yéene koo sargal ngir wane gone yi ne am nañ référence yu mag a mag yoo xam ne ku leen roy li sëñ bi bëggoon ci murid yi des na ko am kon nañu woo Serigne Demba ñi màndal ngir ñu mën leen a sargal ki nga xam ne moo ko fas yéene joxe addi ji nga xam ne moom lañ ko jox mooy Serigne Ahmadou Rafaay moom Cheikh Mahamadoul Fadal kon Serigne Demba bismillah kon ni ngeen ko gisee noonu mooy neexal bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene jox Serigne Demba di jàngalekatu xam-xam Serigne Ahmadou Rafaay moom Serigne Fallou moo koy jox addi ji waaw ginnaaw bi ñu joxee addi ji Serigne Demba xam naa dañuy woo ki nga xam ne moo roo wax ci turu Serigne Demba rek ay kàddu yu ndaw rek gën gaa bëri muy kàddu yu seede njëkk ñuy jàll ci beneen sargal bi kon kii war a wax ci turu Serigne Demba bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatullahi wa salaamuhu ala rasulillah sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbooloo mu tedd mi ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam bu tedd boobu di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Rafaay al Mbakki di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni nii ñoo teew ak ñi nga xamante ni nii ñoo amal jotaay bu tedd bi di waa kuréel bi nga xamante ni nii ñooy ànd liggéeyal ku tedd ki Serigne Demba mi nga xamante ni nii moom ngeen doon teral dafa am kàddu yoo xam ni daf ma ko yóbbante woon xam naa bu jàlloon ci làmmiñam sax mooy ëpp fasaaxa waaye comme ni ñu koy waxee rek yóbbante moom
ndigal la rek dañ koy jàllale. ñu di leen seeral ak cant gu rëy rëy goo xamante ni moo ngi leen koy sant cant googu nga xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax xam ngeen ni li tax ngeen def ko jàllale nañ ko fi léegi mooy wan ndaw ñi rajuwaay ndax Sëñ Demba kat ku ko gis muy ndaw loo xamante ni nii ba ñu ko xamee ba léegi ci tànkam mi ngi ko teg ci jàngal ñi nga xamante ni nii ñooy ndaw ñi njàngale moo xam ne dafa dëppoo ak njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaa suba ak ngoon lay xëy te kenn ku nekk xam na ni jàngale méttee kon teral ko mooy def li alquran di wax rek ndax alquran moo njëkk a teral ñooñu yàlla wax ci téeram bi ni yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat sëriñ Tuubaa ci loolu la nekkoon ba tax na dëkkam bu tedd bii nga xamante ni nii moom la tabax muy Tuubaa doon ci ñaan ni waj'alhu daban maskana taallumi wa mawdia alfikri wa tafahumi kon bu ñu ñëwee teral ko dafa nekk loo xamante ni nii delloo buum ca mboy mboy gala rek loolu nag moo tax mu di leen sant gu rëy rëy goo xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem sant googu noonu lépp dafay dellu ci ki nga xamante ni nii mooy al ustaadul akbar di Cheikh Afia Bousso al Muxtaar ayyadahu llahu wa nasara ndaxte nee na mooy ki nga xamante ni moom ngeen teral ndax moom mooy ki ko jàngal te dañul di jàng ci moom xuluqiyan wa ilmiyan ndax Cheikh Afia Bousso nekkul seyxu taalim kese rek waaye dañuy nemmiku ci moom ba tey seyxul murabbi kenn ku nekk xam na ni ku jaar ca daaraam mën nga ko seede ndax dafay nekk koo xam ni tekkam jàngale la kon jàngaleem waxi noppi képp ku jaar ci daaraam am na loo xam ne ay jeexintal la yoo xam ne jële nga ko ci moom te Sëriñ Demba moomu seede la ci moom ak ay génération yoo xam ni seede lañ ci moom ñi nga xamante ni nii la dund gi soppi koo ni la njàngale mi tamit soppi koo xam ngeen ni jànguwaay yi léegi seer na lool waaye Sëriñ Afia dañul ca na mu nekke woon di jàngale ci gratuitement kon jar na ñu mel noonu ñu daldi leen di wane ñu tàllal leen ba ñëpp gis leen ndaw ñi ñu nekk seen royuwaay kon daal Sëriñ Demba mi ngi leen di delloo ak cant goo xam ne comme ni ñu ko waxee am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem xam naa waxtu wi moo xat rek ñu bañ a guddal loolu la. tey jii nag ñu tànn daayira Hizbut Tarqiyyah ngir fas yéene ne sargal daayira Hizbut Tarqiyyah nag murit bu nekk war na koo mën a def ku leen ko def rek day mel ne wàcc na ña si des ndax liggéey yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal yoon wi di ko liggéeyal sëriñ bi rawatina ci wàllu xasida yi liggéey si réalisation yu am solo yi nga xam ne taxawal nañ ko bu ñu taxaw ak léegi bokk na ci li ci gën a fës rek liggéey yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci xasida yi bi ci gën a fës bokk na ci di këru xasida gi nga xam ne moom la ñu joxe woon caabi ji barki dem di liggéey bu am solo bu kawee boo xam ne sedd na xolu murit yëpp te kii njëkk sedd xolam di ki fi nekkal Cheikhul Khadim mooy Cheikh Mamadou Mountakha kon kuréel bi bu ñu leen sargalee rek war na bokk na ci rek base bi nga xam ne fi lañ nekk ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo ñu ko toppatoo bañ nañ fee def loolu kon sargal bi Serigne Mbacke Abdourahman moom moo leen di war a jox addiya ji nga xam ne moom lañ addiyee sargal bi kon Serigne Mbacke kon Serigne Mourtala Sey jiite délégation Hizbut Tarqiyyah ñoom la ñuy jox neexal bi neexal la boo xam ne ab soññee la rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la kuréel bi di Hizbut Tarqiyyah di liggéeyee ci liggéey bi Cheikhul Khadim bi kon xam naa dañuy jox Serigne Mbacke Abdourahman rek mu sànni ci ay kaddu. bismillahi rahmaani rahim laqantani ya malikil alfaada wa bi turaqi xizbaka alxufaada. macha allah jërëjëf sëñ Mbacke ci bayru woowu muy bayru yi nga xam ne moom lañu tànn ngir neexale ko daayira Hizbut Tarqiyyah su ko defee neexal yooyu ngeen gis Serigne Mourtala Bousso imam moo ko joxe di téereb Jasaa'u Zakoor ak montor bu yàññ bi ñu Serigne Mourtala moom it bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel bu baax baax liggéeyu kuréelu liggéeyal ko tedd ki
kon xam naa dañuy jox Serigne Moutala rek moom mi nga xam ne mooy jiite délégation bi mu am ay kaddu yum ci jot a watal kon Serigne Moutala bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di sant bu baax a baax ci sargal bi nga xamante ne yéen koy sargal Hizbut Tarqiyyah. loolu nag sëñ Youssou Diop ci boppam moo bëggoon a ñëw waaye am ngant moo tax mu yebal ñu fi waaye sargal gi tamit ñun niñ ko jàppee rek mooy ab soññee xam na ne ñu ngi ci yoon wi kon góorgóorlu leen wéy leen te dem noonu lañ ko déggee ñuy sant bu baax a baax. Hizbut Tarqiyyah nag day mbooloo moo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg mi ngi sosoo ca université ba mu sosu tamit ñi nga xamante ne ñoo njëlbeenoo woon mbir mi Sëñ Atou Diagne bokkoon na ci ñu ngi ko ñaanal yàlla suñu boroom mu dool yërmande ci moom ak ñeneen ñoom Sëñ Saliou Mbuub ñoom maa si woon ànd tëral lii bataaxal bañ bindoon Sëñ Abdou Lahad Mbacké di ko yëgal Sëñ Abdou Lahad Mbacké ba mu leen tontoo bataaxal boobu ba tey jii ñu ngi ko yore 4 février 1976 la woon bataaxal boobu tamit ci tontu français la ñuy tontu ndax bataaxalu français lañ ko bindoon waaye am na loo xam ne ba tey jii dañ ko ci fàttaliku ndax dafa waxoon ne rien de ce qui touche Serigne Touba n'est vain ne dara loo xam ne loolu Serigne Touba la lu neen amu ci loolu nag bañ ko toppee ànd ko ak moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké di ñu teg ci yoon waxtu wu nekk ñuy dem ak ñëw muy gën a miinal boppam di ñu gën a xamal boppam di ñu gën ñu tàggat loolu bokk na ci li nga xam ne moo dimbale daara Hizbut Tarqiyyah fi ñu toll ñu ngi jàng xasida yi mi ngi yéem ñëpp waaye ñu bàyyi xel ne ci njëlbéen nga ba ñu dooru sosu ci bindum français lañ ko doon bind ngir mën koo jàng ahbabtu suñ ko bëggoon a jàng dañuy bind A B A H T U di ko jàngee noonu waaye yàlla suñu borom dimbali ñu ba ñu génn ci université boobu xam ne lañ bëgg ci Sëñ Touba dëgg suñ ko bëggee faw ñu samp daara joo xam ne dañ fay dajee koo xam ne amul cours université di fa ñëw fa lañ tàmbalee jàng di feri iji ñu jóge kon ci beneen phase boo xam ne ak bëgg rek moo ko laloon waaye ñu fas yéene teg tànk ci xam liñ bëgg mooy lan loolu nag mooy daara ji njëkk samp Ndakaaru mu nekkoon Sicap Rue 10 ci ndimbalal yàlla nag loolu mooy ñu dimbale màgg ba fii bayit yii sëñ Mbàkke Abdourahmane du jàng léegi sëriñ Saliou Mbàkke moo ñu ko tuddee ci ziar bu mag boo xam ne amoon nañ ko ci moom bañ ñëwee la ñu tuddee tur wi kon muy Hizbut Tarqiyyah bayit wii la jël tamit ne jël moom la jël seere ci ne Hizbut Tarqiyyah la ñu tuddee kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax lii sargal bi dégg nañ ko mooy góorgóorlu leen wéy leen te dem bu soobee yàlla yoon woowu danañ ci sax bu baax a baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Mourtala ci kaddu yi am solo yooyu di kaddu yi nga xam ne moom la doon jottali ci turu daayira Hizbut Tarqiyyah ci kilifteefu Serigne Youssou Diop mi nga xam ne moo ñiital kuréel bi kon jërëjëf ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm liggéey bi nga ñu liggéeyal Cheikhul Khadim yàlla ngeen ci am lu kawe njort te ngeen am ci fayuk Cheikhul Khadim kon su ko defee day mel ne li nga xam ne rek moo ci des mooy lu mujj li mooy jongante yi nga xam ne kon li nga xam ne moo topp ci programme rek mooy mujjantaluk jongante yi mooy jongante yi nga xam ne moom lañ doon taxawal léegi mooy jongante Hizbut Mutoon jongante Moussa Diala ak daaju mag ñi bokk na ci daayira yi nga xam ne teew nañ ci woote bi mooy daayira mag bii di Rawdu Rayaahiin Serigne Mbaye Dieng bokk ci ñi leen teewal ak Serigne Mourtada Silla di daayira boo xam ne rek day mel ne lépp rek ci liggéey bi la ci seen teewaay ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu kuréel bi kon li nga xam ne moo ci topp rek mooy ñu joxe li mujj ci jongante yi mooy jongante Hizbut Mutoon xam naa nag bala ñoo ñëw ñoom des da leeral rek jongante yi ni mu doon demee ak it neexal yi nga xam ne moom lañ fas yéene neexal ñi jiite wala ñi jiitu ci jongante yi di bàyyi xel bu baax a baax ne jongante yi am na ay mbokki taalibe ngeen def jongante tànn yi weesu
bañ tànn mboolem ñi nga xam ne ñoo waroon dem final moom ngeen gisoon jongante yi muy ñaari nit jongante bu ci nekk nag ki nga xam ne moo wala jër raw gàddu gi des na ko neexalee fanweeri junni yooyu nag ki nga xam ne moo ko jaayante mooy entreprise bii ñu wax Bintu Oil moom moo ko yor moom mooy ñi nga xam ne ñoo leen fas yéene jox 150 000 moo leen jongantee rek Bintu diw bii moo leen jox neexal yi Serigne Khadim Bousso bu Touba Oil ku ci gañ rek moom it ci troisième yi dana la jox fukki junni waaye ki nga xam ne moo jël deuxième ci jongante Hizbul Moutoun dana ko ci jox ñaar fukki junni jongante bi nga xam ne mooy daaju mag ñi moom tamit jongante bi nga xam ne mooy daaju mag entreprise bii di Binte moom it diwlin moo leen jox ku ci nekk 150 000 business compagnie moom it ki jël deuxième moom dina ko neexale ñaar fukki junni Tahir business compagnie Serigne Abdoulahad Mbacke moom Serigne Tahir nga xam ne moo koy saytu moo ko yor bokk ci kuréel bi di membre ci kuréel bi di def liggéey bu am solo moom moo jaayante ñaar fukki junni ci ki nga xam ne moo jël deuxième ci jongante bi nga xam ne mooy daaju mag ñi bu dee Moussa Diarra xasida yi takit Binta ba tey moom moo joxe 150 000 ci ki jël raw gàddu gi Touba Madiana construction joxe 100 000 francs su ko defee mboolem ñi nga xam ne ñoo jël troisième ci raw gàddu gi Serigne Khadim Bousso mu Gédé Ouel dana leen neexalaat fukki junni kon mooy neexal yi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi di jongante yi nga xam ne moom lañ doon amal kon dañuy woowaa ñi nga xam ne ñoo doon saytu jongante Hizbul Moutoun ngir ñu mën a joxe résultat yi ci kan moo jël raw gàddu gi ci jongante boobu kon ok kon bu fekkee ñi nga xam ne ñoo doon saytu jongante bii di Hizbul Moutoun bu fekkee liggéey bi noppi na Cheikh Mbacke Fadal mooy ñoo ñëw rek su ko defee ñu joxe résultat yi ci kan moo jël raw gàddu gi ci jongante yi kon Cheikh Mbacke Fadal bismillah bu fekkee liggéey bi yem na di sant bu baax di gërëm nag kuréel bii di Touba ca kanam biñ tàmbalee liggéey ba tey ñu ngi koy ànd ak ñun ñu ngi ciy def liggéey bu am solo di ci jàpp bu baax a baax kon Touba ci kanam mbooleem ni ñuy sant ñi nga xam ne ñuy jàpp ci liggéey bi noonu leen sante baax di leen gërëm di soññaat murid rek ci ñuy dagg 1000 francs yi nga xam ne moom lay Touba ci kanam di sàkku ngir lépp ci liggéey Seexul Xadim lay dugg kon Serigne Mbacke Fadal bokk ci ñi jiite jongante bi di Hizbul Moutoun moom la jox kàddu gi ngir mu indi ay leeral ci kan moo jël raw gàddu gi wala naka la jongante Hizbul Moutoun bi demee woon suñu Cheikh Mbacke bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah jongante bi ñu doon def di Hizbul Moutoun mi ngi doxoon ci Serigne Bara Mbacke ak Serigne Khadim Mbacke niñ ko tëralee woon nag mooy ku nekk am ñetti laaj ci ñetti laaj yi ku nekk dana tari fukki bayit su ko taree ba noppi dañ ko laaj mu tënkal ñu fukki bayit yooyu lu mu doon wax ñu doon xool ñetti yëf muy mokkal gi ak wax maanaa bi ak joxiin wi mokkal gi ci ñetti wërngal yëpp bu ci nekk doon nañ ko ci may fukki poñ ak juróom su ñetti yoon yi matee day am ñeent fukki poñ ak juróom niki noonu tamit dégg gi fukki poñ ak juróom bu ñetti yoon yi matee benn fukki bayit yu mu tari su waxee maanaa bi war na caa am su jaaree yoon fukki poñ ak juróom joxiin wi tamit maanaa siggi jàkkaarloog mbooloo mi wax baat yi ni mu doone def aadaa bu leer boobu tamit dana am fukki poñ ci benn bu nekk su ñett yi matee muy fanweer lépp téeméeri poñ la war a doon ak ñaar fukk bi ñu musaabaxa bi jeexee laaj na bi nga xam ni ñoo doon àtte biñ beroo ba diisoo ci seen biir doon nañ takk gag yi doxoon nañ gag bu ne dañ ciy dindi juróomi point gag moom lañ gën a diisal wax ni su fekkee dafa yàq ci baat bi yàq gu fés dañ ciy dindi ñaari poñ su fekkee dafa yàq gu woyof wala lu mel ni mu maas fu ñu warta maas
wala mu wax ab xaraf nu mu doone wut danañ ci dindi benn point. su fekkee dafa runge nag kooku dañ ciy dindi rek xaaji point noonu lañ ko tërale woon. ñoom tamit bi musaabaxa bi jeexee ci sart yooyu lañ tënk woon waaye loolu ma jot a wax dafa ñeeloon rek mokkal gi rek la ñeeloon. léegi ñu ni dégg gi ak joxin wi nag bii fukki poñ ak juróom bii fukki poñ wala bay ñeent fukk ak juróom bii fanweer loolu dañ doon bàyyi ci sago yi ñuy àtte ku wax maanaa ba mu jeex ñoom ñu xool ne bu leen convaincre ku nekk may ko lim jàpp ne moo yell ci moom bu ko defee nag loolu ñeel joxin wi ak dégg gi. waaye mokkal gi moom dañuy naan nangam la ñuy dindi nangam bi mu jeexee nag bañ saytu point yooyu yëpp ñeent ñi doon liggéey muy sëñ Maam Thierno Jonn ak sëñ Xaadim Busa ak sëñ Jili Mbay ak sëñ Ibrahima Kebe dañoo jël point yooyu séddale ko biñ ko séddalee ñaar ñi tooge woon nii ñoo bokkoon di liggéey ñaar ñi tooge woon nii bokk di liggéey ñoom ñaar seen résultat benn la ñoo bokkoon lu ñu doon def ñaar ñi tamit seen résultat benn la biñ boolee ñoom bi ñu dajalee li ñu am dajale fee la ñu am na benn résultat bu mu joxe am ku raw am ku ëppale ñu jëlaat ñaari résultat yooyu yëpp boole ko doo ko diviser par 2 mu jox ñu li may bëgg a wax. Sëriñ Baara Mbàkke am na téeméeri point ak juróom-ñett Sëriñ Xaadim Mbàkke am na téeméeri poñ ak fukk ak ñett kon buñ sukkandikoo ci loolu dañuy gis ne Sëriñ Xaadim Mbàkke la yàlla def mu jël raw gàddu gi ci téeméeri poñ ak fukk ak ñett kon sëñ Baara ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax di ko ñaanal moom it mu bañ a bàyyeeku ba bu ëllëgee incha allah yàlla defal ko ndam ak tawfeex ndax kenn pertut dëgg-dëgg ndax ku góorgóorlu ba ñëw final am nga ndam ba noppi. kon loolu rek la ñu indi woon pour leeral ko xam ne sëñ Xaadim moo jiitu ci téeméeri poñ ak fukk ak ñett sëñ Baara Mbàkke am téeméeri poñ ak juróom-ñett ñoo ngi jégg lu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu ngi woo Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne moo jël raw gàddu gi ci joŋante Hizbul Mutuun ki nga xam ne moo koy jox gàddu gi moo koy jox neexal bi mooy Serigne Abdul Karim moom Serigne Bass moom Serigne Modou Boussa Dieng. kon Serigne Abdul Karim moom Serigne Bass moom Serigne Modou Boussa Dieng moom la ñuy woo mu joxe neexal bi Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne moo jo raw gaag ci Hizbul Mutuun di bàyyiwaale xel bu baax ne Serigne Abdul Karim mii Mbacke Serigne Abdul Karim mii moo jiite entreprise bi nga xam ne moom la ñuy wax Oil Binta di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu diwlin ak lave-meg lépp lu aj ci loolu di ndaw yi dëkk bi di kilifa di def liggéey bu am solo ci taxawal ay barabu liggéeyukaay di fa tàggat ay xale ñu fay jëlee seen wërsëg mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp bu baax a baax ci liggéey bi ndax comme ni ma ko waxee woon léegi rek moo dem jogante yi ki jël raw gàdd gi moom Serigne Abdou Karim bi nga xam ne moo jiite entreprise bii di Oil Binta moo leen jox neexal toll ci 150 000 di lu am solo di ko bàyyiloo xel bu baax a baax mbokk yi ngeen xam ne ñenn ci waa dëkk bi di waa kër Serigne bi di liggéey ci wàllu xam-xam waaye di liggéey rek ci wàllu travail ci lépp lu joo xam ne day suqali am réew rawatina dëkk bu tedd bi di Touba kon ñu bàyyi xel bu baax a baax képp koy jënd ci lu jëm ci wàllu lool rek ngeen mën a dem ci ñoom ndax diwlin gu sell la te jaar yoon kon Serigne Khadim mi nga xam ne moo jël raw gàdd gi moom la ñu jox neexal bi Serigne Khadim bisimilah nga def nii. bisimilah. kon mi ngi noonu Serigne Abdou Karim moo ko jox neexal bi ci li nga xam ne moom la ay téere yooyu Nuuru Daarayni kon xam naa Serigne Abdou Karim day mel ne faaw ñu jox ko kàddu rek ma am ay kàddu yum ci sànni.
jërëjëf kon loolu mooy jongante bu njëkk bi mooy jongante Hizbul Matoon Serigne Khadim Mbacke moo jël raw gàddu gi. ñaareel bi nga xam ne mooy ñaari résultat ci jongante yi mooy jongante daaju mag ñi nag comme ni ñu ko waxee woon léegi jaayante yi ki nga xam ne mooy gagné dina am 150 000 yoo xam ne Ewel Binta moo ko joxe ki jël deuxième ALT mooy joxe neexalam ñaar fukki junni. ALT nag benn entreprise la boo xam ne day yëngu lépp lu jëm ci wàllu alimentation du supermarché bu nekk ca Dakar Ouest Foire ñoom it bokk ci waa dëkk bi di liggéey bu am solo ci wàllu liggéey ngir mën a jox gone yi xëy di kilifa goo xam ne it dafa bokk ci waa kër Cheikhul Khadim waaye di daan doole ak tàggat mboolem ndaw ñi ngir ñu mën a amit lu ñu suturloo muy liggéey bu am solo boo xam ne day dugg ci jaamu yàlla ak liggéey bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp bu baax a baax ci liggéey bi moom ALT it day liggéey ci wàllu location de voiture ndax moo yor business compagnie di yëngu lépp lu jëm ci wàllu oto ak lu ci aju kon ñi nga xam ne noonu la ñuy sante waa Ewel Binta noonu la ñuy sante ALT ak business compagnie ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci liggéeyu tuub kuréel liggéey lu ko tedd ki kon ñu ngi leen santaat baax di leen gërëm kon ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoo doon saytu jongante bii di daaju mag ñi Serigne Abdoul Khadir Ba Majalis moom la ñu woo ngir mu mën a joxe résultat yi kan moo jël raw gàdd gi ci jongante bii nga xam ne mooy daaju mag ñi Serigne Abdoul Khadir bismillah. auzu billahi min asheytaan rajim jërëjëf kon ni ko sëriñ bi waxee léegi rek ñaar ñi nga xam ne ñoo seqoon jongante bi jëm ci daaju xasida yi muy sëriñ Abdou Khadir wala sëñ Jiili Njaay ak sëriñ Maam Thierno Bousso xam naa leeral yi mën naa jël temps waaye ci tënk rek mel na le liñ doon gën a xool ci ñoom ñaar seeni remarque yi ñu doon gën a def mooy lu jëm ci xaraf yi niñ koy jàngee wér gi beneen ba ca topp mooy daaj bi ñuy jàng nga xam ne mooy daajub sëñ Alaaji Siise ndax ñëw na dëgg beneen biit mooy ñoom ñaar ñooñu kan moo ci gën a jege ki muy roy bu ñu xoolee ki nga xam ne mooy sëñ Maam Thierno am na ay gendiku yu bari yoo xam ne mbokk yi doon xool def nañ ko ci mën naa cee wax ñaar ba ñett rek fu ci mel ne bayit wu njëkk wi defe naa la mooy bi mu naan li man xadawtu lahu kaaban wa xassaana wala bi ci topp mooy muhammadin xayri xalqillaahi foofu daa mel ne téere bi sayidinaa la bind moom bi muy jàng sayidunaa la jàng yu mel noonu lu mel ne malik niyal aama maa faaxal munaa karaman loolu moo nekk ci téere bi waaye moom dafa mel ne bi muy jàng malik niyal yawma wala boog malik niyal yawma loolu la wax soog a eggale bayit wi ba ci xasid ak xaaloo li yarkan tamit am na ci gende ko yu mel noonu beneen bi it ci wàllu remarque mooy Maam Thierno njàng mi am na solo waaye xëy na mënoon naa gën a amuk dal ndax dañ ne daajub sëñ Siise buñ koy daaj day doon loo xam ne day am yërmande te ànd ak dal kon loolu la ñu seetlu ci sëñ Maam Thierno moom ba tey sëñ Abdou Khadir tamit moom it jàmbaar la waaye gende ko yu mel noonu tamit ñoom sëñ Abdou Razak defaat nañ ko ci bi muy jàng moom tamit xasida yooyu lu mel ne bi muy jàng xasida karam naa ni mu jàngee makkanta nii du noonu ak xadi xutu uriyaana nga xam ne mag mi bu koy jàng daf koy daaneel moom dafa mel ne daa ñëw rek jaar mu jàll ni mu ko defee mooy xadi xutu uriyaana noonu la war a def waaye moom dafa mel ne daf koo wàccee dafa war a wàcce xadi xutu uriyaana ak bi muy jàng bi kaw nikal waahidal
قهار منفردا لخاردا نالا بشراي إدمانا moom dafa mel ne bi muy jàng boobu ni mu war a tàllalee defut tàllal bi beneen bi ci topp mooy nee nañ ni muy daaneelee cati njàng mi daal dafa gaaw ba ëpp donc kon bari na ay seetlu daal yoo xam ne yu mel noonu la yu jëm ci ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Khadir Ndiaye ba tax ñi nga xam ne ñoo ko doon saytu bi ñu décidé nee nañu jox nañ ko lu mat 74 points nga xam ne bu ñu xoolee ci araf yi am na ci 36 sur 40 bu ñu xoolee daaj bi am na ci 20 sur 30 bu ñu xoolee jege gi Serigne Cissé am na ci 18 sur 30 points loolu lépp nag nga xam ne seetlu yooyu ma doon wax sax xëy na bokku ci waaye loolu lépp bi ñu ko boolee dañ ne am na 74 points moom Serigne Djily Ndiaye ki ma njëkk a wax muy sëñ Maam Thierno moom tamit bu ñu xoolee daaj bi ñëw na am na ci 28 sur 30 points naka noonu tamit ni muy jegee mag mi am na ci 30 points sur 30 donc kon moom mel na ne ki mu doon roy mën na ko loolu moo tax sëñ Maam Thierno nee nañ am na 94 points sur 40 sur 100 bokk kon sëñ Maam Thierno moo jël raw gàddu googu ci ñi doon yëkkati daaju xasida yi salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Abdou Khadir mi doon saytu jongante daaju mag ñi xam naa kon dañuy continuer rek ci jongante bi nga xam ne mooy musaajala bi ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñoom it ñu ñëw rek su ko defee ñu mën ñoo gaaral kan moo jël raw gàddu gi ci seen jongante bi. déedéet daam nañu def kan moo jiite yow kan moo ko joxe kon dañu woo Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Ahmadou Rafaay mi nga xam ne moo war a wax résultat yi nga xam ne moo aju woon ci jongante musaajala kon Serigne Fallou bismillah. bismillah waaw day mel ne mbokk yi nga xam ne ñoo doon saytu jongante xasida yi dañoo defoon mokkal bu fekkee kenn gagul ci ñi doon mokkal fanweeri poñ ngay am ci loolu ci wéruk xaraf yi maanaam diggante maxaarijul xuruuf ak wax maana bayit bu leer 30 points nañ ci doon noté ci lu jëm ci wàllu laaj bayit yi ñu doon laaj yan xasida la nekk 15 points lañ ci doon laaj maanaam bayit boo tontu amoon nga 5 bu dee lu jëm ci xasida yi sàngam lan la ko sëriñ bi tënkee ñu ngi doon laaj 15 points mooy itam bu dee lu jëm ci bayit wu tàmbalee xaraf sàngam loolu ñu ngi doon laaj fukki poñ ci kaw loolu bu dee lu jëm ci wàllu mokkal gi moom sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo toogee woon wet gi moom moo ci yàqul benn yoon bu dee ku mel ne sëñ Mbacke assu moom daanaka topp nañ ko ñaari yoon ba ñetti yàq yoo xam ne dañ ko koy wàññil moom itam sëñ Mbacke assu moom it ci wérug xaraf yi ba ngeen di jàng xidmatuhu an il uyuba adhabat wal istiqamatan wa safwan wahabat ñun ñëpp dégg nañ mu ne xidmatuhu an il uyuni bu dee sëñ Fallou Mbacke tamit am na foo xam ne yaa man yuhibbu la wax man yuhibba la waroon a doon mu ne man yuhibbu ci yu mel noonu topp nañ ko ci bu ñëwee ci laaj bayit yi day mel ne sëñ Mbacke assu moom moo ci jiitu ndax moom tontu na ñaari yoon ci bayit yi ñu doon laaj ban xasida la nekk tontu na itam ci xasida sàngam lan la ko sëriñ bi tënkee moo ci ëpp lu mu tontu bayit mu tàmbalee xaraf sàngam
seetlu nañ ne ñoom ñaar ñëpp tontu nañ laaj yi ñu leen doon laaj bi ñu tënkee daal ci gàttal sëñ Fallou Mbacké am na 69 points maanaam juróom benn fukki ak juróom-ñeent ci ay poñ ci téeméer bi ñu doon laaj sëñ Mbacké Assou am na 73 points maanaam juróom-ñaar fukk ak ñett kon day mel ne sëñ Mbacké Assou moom moo jël raw gàddu gi xam naa nag ci mokkal gee taxoon xam naa xëy na waaye day mel ne li ko rawoon ci mokkal gi da ko dabantal ci question yi ñu doon laaj ndax musaajala xasaidiya bii dañ cee am mbébétu nit ñi mokkal xasida waaye mokkal xasida rek taxuñu woon a jug waaye nga xam xasida yi tamit ci la bokkoon ndax mokkal mbir la waaye xam xasida yi tamit beneen mbir la te ñaari te jongante bi loolu la làmboo woon kon day mel ne il faut nga dajale ñaar yooyu yëpp pour mën a jël raw gàddu gi kon sëñ Fallou Mbacké moo nekk ci ñaareelu place bi sëñ Mbacké Assou moom moo jël raw gàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Fallou mi nga xam ne moo jiite woon liggéey boobu aju woon ci jogante musaajala bi mu mel ne daaju mañ ñi ki nga xam ne moo jëloon raw gàddu gi muy Serigne Mame Thierno Bousso moom la ñu woo fii ñu mën koo jox neexalam naka noonu Serigne Mbacké Assou mi nga xam ne it moo jël raw gàddu gi ci musaajala bi moom it mën naa yegsi fii ñu jox ko ay neexalam Serigne Abdoul Karim moom it moo leen war a jox seeni neexal ba tey di bàyyi xel ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi ci ñetti jongante yëpp rek Serigne Abdoul Karim moom ci boppam moo leen di jox seenum neexal kon si Abdoul Karim dañ ko woo rek su ko defee mu mën a joxe neexal boobu nga xam ne moom la jagleeloon ñi jël raw gàddu gi ci ñetti jongante yëpp. bismillah. kon mooy Serigne Mame Thierno mi nga xam ne moo jiite wala moo jël raw gàddu ci daaju mag ñi Mame Thierno moo jiite wala moo jël raw gàddu gi ci daaju mag ñi ñi nga ki nga xam ne moo leen doon jox seen neexal bi di Binta mi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu diwlin ci Serigne Abdou Karim jiite ko Serigne Mbacké Assou Mbacké mi nga xam ne it moo jël raw gàddu gi ci jongante musaajala xasaayida bi di bàyyi xel baax a baax ne xasida yooyu ngeen doon gis ñu koy joxe ci neexal yi muy xasida nuuru daareen yi ñi nga xam ne bokk na ci ñi ko jaayante mooy Serigne Mbacké solution ak Serigne Mame Thierno xidma Serigne Mame Thierno moo ko bind ci loxoom mi nga xam ne kenn la ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki ci Mame Thierno kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci turu kuréel bi jërëjëf. kon su ko defee dañuy woo ñi nga xam ne rek ñoo jël ñaareelu raw gàddu gi ci jongante yi Serigne Fallou Mbacké moom la ñuy woo ñi nga xam ne moo jël deuxième ci jongante musaajala bi Serigne Fallou bismillah. ki nga xam ne moo koy jox neexalam mooy waa Touba Madiana construction ki leen fi teewal moo leen war a jox seenum neexal di bàyyi xel ne jongante bu ngeen gis rek am na kenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu métier ñoo jël seen addiye ngir neexal xoo xale yi nga xam ne ñoo bokkoon ci jongante yi ni ko entreprise yi bint defee di yëngu ci wàllu diwlin ak lu ci aju ak Guédé Oil mi nga xam ne moo doon yëngu ci wàllu station ñoo leen jox seen neexal kon dañuy woo waa Touba Madiana construction rek ngir mu jox neexal kii nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké mi jël ñaareelu raw gàddu gi ci jongante bii di musaajala xasida bi kon soxna Maawa Mbacké moom moo koy jox neexalam di ki nga xam ne moo fi teewal entreprise bi di Touba Madiana construction di yëngu lépp lu jëm ci wàllu tabax ki ngaayir ak li ci aju
kon képp koo xam ne rek am na lu mu soxla ci wàllu tabax yu ci aju manes na ko dem ca Touba Madiana construction. kon sëñ Fallou mii taxaw moo jël ñaari raw gàddu gi ci jongante musaajal bi. ok mi ngi noonu di sëriñ Fallou bi nga xam ne moo jël ñaari raw gàddu gi ci jongante Moussa Diallo bi soxna Maawo moo koy jox neexalam ci turu Touba Madiana construction jërëjëf soxna Maawo jërëjëf sëriñ Fallou. ñu ngi woo sëriñ Jili Ndiaye mi nga xam ne moom it moo jël ñaari raw gàddu gi ci jongante daaju mag ñi ki ñi woo nag mooy waa ALT business compagnie di yëngu lépp lu jëm ci wàllu alimentation sëriñ Abdoulaye Mbacke moom Serigne Tahir moom la ñu woo mu jox ko neexalam sëñ kon di bàyyiloo xel nag bu baax a baax ne ñaareelu raw gàddu ki ko jël di Serigne Jili Ndiaye ki nga xam ne ñoo jaayante am neexalam mooy waa ALT di yëngu lépp lu jëm ci wàllu alimentation supermarché bu nekk ca Dakar ca Ouest Foire. maaleykum salaam bismillah. Sëriñ Abdou Rassakh moo teewal waa ALT ñi nga xam ne ñoo jaayante ñi jël ñaari raw gàdd ki ci jongante daaj maj yi kon Sëriñ Jili Ndiaye bisimilah naa taxawee nii ñu jox ko am neexalam di enveloppe bi nga xam ne waa ALT di yëngu lépp lu jëm ci wàllu alimentation ñoo la ko jox mën ngaa taxaw nii jël image kon Sëriñ Abdou Rassakh moo fi teewal entreprise di waa ALT di yëngu lépp lu jëm ci wàllu alimentation ak business compagnie bi yëngu lépp lu jëm ci wàllu oto ñi nga xam ne dañoo bëgg a jënd oto wala ñu luye mënees naa dem ci ñoom ñu mu gën a jàpp ni Serigne Bara Mbacke moo jël ñaari raw gàddu ki ci jongante Hizbut Moutoune Serigne Bara mën naa ñëw it moom it ki nga xam ne moo koy jox ab neexalam mooy waa Godé Ewel ñi nga xam ne ñoom it ñoo jaayante ki jël ñaari raw gàddu ki ci jongante Hizbut Moutoune Godé Ewel di bàyyiloo xel bu baax ba Serigne Khadim Bousso moo ko jiite di def liggéey bu am solo ci liggéeyu kuréelu liggéey ku tedd ki Serigne Khadim kon day mel ne dañu woo Serigne Sidi Bousso ci turu Godé Ewel mi nga xam ne Serigne Khadim moo ko jiite Serigne Khadim nag ku ko xam ne mi ngi def liggéey bu am solo ci kuréelu liggéey ku tedd ki ginnaaw bi mu jaayante ki jël ñaari raw gàddu gi ci jongante Hizbut Moutoune ñett ñi nga xam ne it ñoo jël troisième ci ñetti jongante yi ku nekk moom it dina ko neexal fukki junni kon Serigne Bara Mbacke mën naa jege si nii moo jël deuxième Serigne Sidi mi nga xam ne mooy directeur bu Touba Ewel mooy ki nga xam ne wala Godé Ewel Godé Ewel Godé Ewel Serigne Sidi mi directeur bi moo ko jox neexalam ñi jël troisième an ñu kon ba tey dañuy woowaat ñi nga xam ne ñoo jëloon raw gàddu gi ci jongante yi ba tey ñoom it Serigne Khadim da leen di joxaat neexal ci fukki junni ku ci nekk ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi Serigne Khadim Mbacke mi jël raw gàddu gi ci jongante Hizbut Moutoune mën naa ñëwaat Serigne Maam Thierno mi nga xam ne moo jël raw gàddu gi ci jongante daaju mag ñi ak Serigne Mbacke Assou mu jël jongante bi ci Moussa Diala ginnaaw bi ñu leen neexalee seeni 150 000 Serigne Khadim da ci tegaat fukki junni yu mu leen neexalewaat ngir jël gi njëraw gàddu yi kon ñoom ñett ñëpp rek mën nañoo taxawaat fii
ñu dolli leen ci neexal bi ñu leen joxoon muy nekk yóbbulu màggal gi kon kon Serigne Sidi bu fekkee jàpp ne rek mën nañoo yegg si ñu jox leen seen neexal mooy ñett ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi ci ñetti jongante yi des na leen ni joxaat neexal ab ndol leen lay doon ci fukki junni waa Guédé Ewel ba tey ñoo defaat jaloore jooju Serigne Sidi mii teew fi ci turu Serigne Khadim Serigne Sidi nag di fàttali mooy directeur bi kon bismillah Serigne Khadim Mbacke mën naa ñëw Serigne Khadim moo jël raw gàddu gi jongante Hifzul Mutuun Sëñ Xaadim waaw moo ne kon si maam Thierno la Sëñ Xaadim mën naa ñëw waaw moo nekk Sëñ Xaadim moo jël rawngante Hifzul Mutuun Sëñ Mbàkke Astu moom it mën naa jege si moom moo jël raw gàddu gi ci jongante Moussa Jalla bi ba tey ci neexal yi dañu wëy rek Serigne Mbacke yónni ak Serigne Abdou Assis Fall bu fekkee ñoom it ñi ngi teew jotaay bi ñoom ñu jël seen neexal moo ñi nga xam ne ñoo jël troisième ci raw gàddu gi ci jongante yi ba tey waa Guédé Ewel Serigne Khadim ñoo leen joxaat neexal ku ci nekk fukki junni Serigne Abdou Assis Fall moo nekk nii fu mu bokkoon daaju mag ok mooy Serigne Abdou Assis Fall bokkoon ci daaju mag ñi moom it Guédé Ewel dañ koy neexalaat fukki junni mokk nañ ko mooy Serigne Mbacke yónni kanam lool kon enveloppe bu toll ci ñaar fukki junni la ñoom ñaar ñoo koy bokk sëñ Mbacke Musli sëñ Mbacke Musli moom it ñoom ak Serigne Abdou Assis ñoom lay boole neexal bi muy neexal bi nga xam ne neexalu bu ndoon leen la bu waa Guédé Ewel te Serigne Sidi mi nga xam ne mooy directeur bi doon lañ ko jox Guédé Ewel nag di yëngu lépp lu jëm ci wàllu station def liggéey bu am solo. kon day mel ne programme bi li ci des rek bëreetul dañuy lim rek daayira bi nga xam ne mooy daayira fulkul masxun di daayira yi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Bassirou moom Serigne Touba ak sëtaati Serigne Bassirou ñoom it bokk nañ ci ñi teew jotaay yi naka noonu ci jotaay bi am na ci ñaari téere yoo xam ne des na ko jàllale rek téere bi ci jiitu mooy almaalim bi nga xam ne waa daara mu asu al afiya ñoo ko taxawal ca lajna bii di al awfiya ñoo ko def di majalla bu am solo bu ñu bind ci dunduk Cheikhul Khadim majalla boo xam ne mi ngi soo génn day mel ne tasaaroo wut ñi nga xam ne bëgg nañoo am ay leeral wala am njàngat mu bees ci dunduk Cheikhul Khadim rawatina war ñoo mën a dem jëli téere bi nga xam ne mooy al maalim te waa daara al afiya bind ko di leen sant baax di leen gërëm ndax im nañ fi àddee ju am solo naka noonu téere bi nga xam ne mooy laboratoire linguistique Serigne Abdou Lakram Mbacke bind ko jëm ci langue xam naa ci Cheikh Mbacke Fadal bu fekkee mi ngi fi rek dañ koy woo rek mu def ab leeral rek ci téere bi nga xam ne ca université ba lañ koy kii waa téere bi mbokk yi sëñ Abdou Lakram Mbacke moo ko bind mu tudd al muxtabaru lugawi
di wax ci njànginu alquranul karim mu war koo gaaral altine bii di ñëw ci université Cheikhul Khadim bi 9h ba 14h muy sàkku ñëpp teew ca téere bu am solo la nag boo xamante ni yaakaar naa li ci biir am na njariñ lool muy sàkku teewaay ñëpp incha allah rabbi. waaw kay kon mbokk yi kàddu gu mujj gi rek mooy kàddu kuréel gi xam naa ok mbokk yi xam naa bu ñu mënoon a xaar rek li ci des mooy kàddu kuréel gi dina jaam solo lool ñu mën a yeewi jotaay bi kon Serigne Sam Bousso la ñuy jox rek mu wax ci turu kàddu kuréel liggéeyal ku tedd gi Serigne Sam bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax a baax di jiital suñu nuyu ak suñu sant Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalif général des Mourides di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne naal na ko mu mottali ko ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi nga xam ne am na ko ci kuréel gi at mu jot dana ko ànd ak ñun yëkkati alalam ak ay ñaanam def ko ci ngir bis bi am réussite bi nga xam ne am na ko kon ñu ngi koy sant bu baax a baax naka noonu yi di sant ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Bachir di président comité d'organisation bu Magal Touba moom it xam gum xam ne lii ñuy def benn pàcc la ci li nga xam ne moom la comité bi di taxawalee waajtaay yi nga xam ne mooy waajtaayu màggal gi xam gum ko xam moo taxit saa yoo xamee ne bis bi ñëw na mu ànd ko ak ñun gis ngeen tey amoon na yéen a ñëw sax waaye sëñ Muntaxa moo ko woo ba tax mu yebal fi délégation bu am solo waaye boole ko ay xéewal yu am solo yoo xam ne boole na ko ci kon moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant mboolem ñi nga xam ne ànd nañ ko ñoom ci bis bu am solo bi rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo yëkkati seen addi yu am solo yooyu jox ko ñi nga xam ne ñooy ñi bokkoon ci jongante yi lu mel ne Binta Wil ak lu mel ne Gédé Oil ak lu mel ne ALT ak Madiana construction ñoom ñëpp kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yu am solo yooyu waaye di beral cantit bu baax a baax a baax daayira bi nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah ndax gis nañ seen taxawaay bu baax a baax bi nga xam ne am nañ ko ci kuréel bi at mu jot ñu ànd ko ñun ci ay xalaat ci seen alal ci seen doole ci seen lépp waaye rawatina barab bu am solo bii nga xam ne jox nañ ñu ko ngir ñu amalee fi bis bii kon ñoom it ñu leen di sant bu baax a baax di ci beral cant ki nga xam ne mooy Serigne Youssou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom kattanal ko ba mbooleem li nga xam ne fas na ko yéenee liggéeyal Serigne bi ci kuréel gi suñu borom kattanal ko di sant mbokk yépp yi nga xam ne teew nañ fi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw sant nañ bu baax a baax a baax waaye di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi di taxawaay yu am solo yi di woo mbokk yëpp ñu xam ne kuréel gi kuréel la goo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ubbi nañ suñu bunt ci képp koo xam ne bëgg nga cee tàbbi incha allah ñi ngi sant kon daal bu baax a baax di leen dox xanaa dig daje incha allah déwén ak jàmm di ñaan suñu borom mu may ñu fekkee ko ànd ak tal ci barki borom Tuuba wa axiru daawaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu